salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waxtu ñaan leen jàpp Galsen TV tey la jeudi 17 avril 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek waa police yi nga xam ne si doon nañ def seen xayma ci atum 2024 2025 nag police nag ba ñuy ñëwee doon nañ xamle ci seen conférence de presse bi daal di wax ne jàpp nañ maanaam lu takku ci ay nit accident yi tamit bari na lool ak ñi nga xamante ne dëkkuñu ci réew mi tamit liñ ci jàpp takku na. mu ne bu dee ci accident yi nag fii ci diwaanu Ndakaaru moom moo jiitu Thiès topp ci ñu ne daal accident yi lu ci bëree bëri daal lu ko waral bokk na ci moto yi daal police joxe ni daal ne ñooñu bokk nañ ci ñu waral accident yi wax nañ ci mbir lu jëm ci mbirum Sénégal yi xam ne jàpp nañ ko ak lu jëm ci dorog jéeg yambaay ñu def ci nag su dul noonu ak ñi nga xamante ne si ay gan lan dëkkuñ ci réew mi yooyu yëpp police dellusi na ci police tamit ñëw na di wax ci doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo jël gaal gi ba génn réew mi lii lépp police doon nañ koo xam ne ci seen conférence de presse ñun amal tey nga xam ne ñoom suñu xayma lañ doon amal. fond force Covid 19 la ñuy waxtaanee nag ñu ne kii di Alimatou Sadia Gueye libéré nañ ko après bi mu nangoo joxe. Caution bu toll ci 50 millions francs CFA moom mii di Alimatou Sadia Gueye moom bàyyi nañ ko gannaaw boo xam si caution bu 50 millions la jox. ba tey ci wàllum Covid bi la ñuy waxtaanee daal ki nga xam ne daal mooy Mamadou Ngom Niang nekkoon daas bu ministre des sports moom nag xam ngeen dañ ko procureur da ko jàllale woon ginnaaw ba nga xamante ne si jàllale na ko ci juge bu 5e cabinet. moom ki nga xam ne si muy Mamadou Ngom Niang nag nangu naa joxe caution bu toll ci 150 millions francs CFA yoo xamante ni si daal lancé DAS bu ministère des sports daal nangu na koo joxe bi mu ko joxee nag dañ koo may contrôle judiciaire nga xam ne 150 millions la joxe. accident de la circulation nag ñu ne 2 cars Ndiaga Ndiaye yoo xamante ni si daal dañ doon course ci côté autoroute Seydina Limamou Laye nekk ci wetu. école bu Mariama Niass ñu ne daal ginnaaw ba ñuy def course nag ñaari Ndiaga Ndiaye yëpp dañoo mujj daanu mu doon lu doy waar bari ay blessé loolu waxaguñ ne kenn dese na ci. ki nga xamante ne si ne mooy Abdou Nguer nag moom xam ngeen ne dañ koo téewoon moom mi nga xam ne moo nekk collé ca Sen TV ne chroniqueur la moom Abdou Nguer mii dossier nag dañ koo envoyé woon instruction nga xam ne waa Sénégal set nee nañ moom mercredi matin lañ ko yóbbuwoon session recherche de Colobane liñ koy toppee rek mooy diffusion des fausses nouvelles moom nga xamante ne ci daal tey jii ci alxames ji daal comme ab dossier dénk nañ ko kii di juge d'instruction bu 3e cabinet ak tribunal grande instance bu Ndakaaru nga xamante ne ci daal moom Abdou Nguer maanaam moom ci alxames ji tey jii lay xam dañ koy mandat dépôt wala dañ koy bàyyi mu ñibbi wala dañ koy def contrôle judiciaire ak lu mënti am daal ginnaaw ba nga xamante ne si daal envoyé nañ ko fële ca maanaam fële ca tribunal bu Dakar nga xam ne si daal moom léegi 3e cabinet bu tribunal bu Dakar mooy ab kiyam daal ab dossier am daal nga xam ne si daal moom jeudi bi daal tey jii ci jeudi bi la ñu xam ba xam dañu koy may contrôle judiciaire wala liberté provisoire wala dañ koy mandat de dépôt ak lu ñu ci mënti am daal danañ ko topp. ñu jeexale kook wàllum tàggat yaram nag xam ngeen ne Ligue des champions amoon na tey nag ñii di waa Real Madrid éliminé nañ leen ñi def loolu waa Arsenal ndax Arsenal da ko dóoroon 3 bal ci dara fële ca Angleterre nga xam ne tey jii nag match bi ñu ko doon footballé ci diwaanu Espagne fële ca Real Madrid nag dañ ko dóoraat ñaari bal ci benn gannaaw ba nga xamante ni si nag Arsenal raté na penalty yi ñii di Arsenal dugal nañ benn ka def loolu mooy Saka nag ba mu ko dugalee nag Kylian ki nga xam ne si nag mooy Vinicius nag moom moo dugal lii di bitu waa Real Madrid ginnaaw boo xam ne si gardien bi def na benn erreur boo xam ne da doon passe défense bi ñu koy passe pressing boo xamante ni si daal kii di Vinicius def na ko ci la jël ballon bi dugal ko Real Madrid nag bu ba temps bi jeex nag ci la jël ñaareelu bitam nga xam ne si daal kon Arsenal du ko dóor aller la tour
Bayern na Munich moom it Inter Milan éliminé na ko ginnaaw ba nga Inter dóore ñaari bal ci benn fële ci Italie ñu ñëw fii ci Allemagne Allianz Arena ñu niil ñaari bal kenn ku ne dafa dugal sa morom ñaari bal nga xamante ni si daal moom kii di Paris Saint-Germain ak Barcelone ak Inter Milan ak Arsenal ñoom moom qualifié nañ nga xam ci daal huitième de demi-finale yi nii lay tëddee ñi nga xamante ne si nag ñooy waa Arsenal ñoo dajeeg Paris Saint-Germain ñii di waa Inter Milan di dajeeg ñii di waa Barcelone mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dañu ci yeneen xibaar ji ko yàlla sax te fa ñu leen ñaan ngeen abonné te pare asalaamaaleykum